waaw jërëjëf soxna si bés bi moom taarix gi mooy li ma fàttali léegi bi ñu nekkee ci biir ndigal la loo xam ne Serigne Saliou yàlla na yàlla yokk leeram moo ko doon sant Serigne Mountakha mu di ko taxawee ci foofee la jaare woon sax ne nañ ko def bésub Ndakaaru yàlla dogal nag ñuy dem ba Serigne Mountakha di yeesal ndigal li jaarale ko suñu jëwriñ muy soxna Sooda Kumba muy bés boo xam ne dara taxu koo jóg du toppi jeexitali sëriñ bi jeexitali sëriñ bi nag ak njàngat da ciy am ndax li ñu gën a def takk ci loolee mooy lii nga xam ne moom la ñuy màggal muy julli gi sëriñ bi julli ci géej gi ñun ñëpp xam nañ ni ba mu koy def wàkkiirlu suñu borom dong taxoon mu def ko ak gëm-gum gëmoon suñu borom ak wóolu ko loole nag bokk na ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a jàngalaat réew mi jàngal ko suñu bopp ngir ñu feddali suñu àlluwa waaye tout tànk yi topp suñu ginnaaw it jaare ci ne àddina moom dara nekk lu gëm yàlla te lor du jóge fenn fu dul ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala jeexital yooyee nag moo tax sëriñ bi yeesalaat ko ngir waxtu woo xamee ne yegsi na lépp loo xam ne ab jullit la ci ndakaaru ñu boole kook rawatina murit yi nga xam ne ñoo fi sosoo ak fépp foo xam ne jóge nañ fa ci réew mi ñu bokk màggal ko ci njàngum alxuraan njàngum xasida ay salaatu ak i bernde sëriñ bi yabal jëmm joo xam ne dana jóge Touba ngir taxawee julli gi bu ko taxawee ñu ànd ak moom julli ko bu nu noppee ñaanalaat réew mi ñaan suñu borom may ñu fekkewaat ko déwén waaye loolee moom mooy li nga xam ne mooy sabab bi delloo suñu borom njukkal jeexitali sëriñ bi ñu àndaat ci moo tax ren jii sax at mu ne dafa am xët woo xam ne des koy ubbi ci la ñuy jàng ren jii nag suñu borom dafa dogal ñu ne jeexitali sëriñ bi la ñuy xool téeméeri at bi mu fi jógee ñëpp xam nañ ni jamono yi weesu ci la ñuy def màggal ak Daaru Xuddoos gi bi ñu koy def dañ ne woon ci at mi sëriñ bi am na téeméeri at bi mu ñibbee kon ñun ñi jaadu na tey yell na ñu seetaat téeméeri at yooyee lees si jëf lees si jëful ba jeexital yeeg yëpp ñu mën koo xoolaat mooy xët mi nga xam ne ubbi nañ ko ci bésu ci ñaari bés yooyee ñu def yàlla bu baax nag ndax mel na ni wax naa ko gouverneur bi ñuy pare nee naa ko ñi ñu fi teewal ñëpp noo ngi leen di jotale santuk sëriñ bi ndax ak càllale la waaye lii nu fi dégg dal na xel te jort na nañ ko daan defee daaw lu foox seen ak njort dana ko def goog ren dana gàcceel goog daaw bu soobee sëriñ Touba. Assane Gueye laa tudd nekk adjoint gouverneur Dakar di leen remercier également si seen teewaay donc pour médiatiser suñu réunion bi donc tey nag dañ tase woon gouvernance donc pour CRD bi nga xamante ne chaque année depuis 30 ans moom la ñuy consacré julli gi nga xamante ne sëñ Touba julli woon na ko si géej donc mu doon événement bu mag ñu koy célébrer mu doon ndamul jullit yi di doon ndamal Sénégal mais particulièrement doon ndamal Dakar parce que yàlla moo def fu lañ koy célébrer donc nag mu doon événement boo xamante ne chaque année day màgg et day demander ay mesures yoo xamante ne comité d'organisation kase duñ ko attan parce que day demander loo xamante ne état kase moom moo si mën a dugal loxoom lu jëm si wàllu santé donc jëm si wàllu sécurité jëm si wàllu ndox jëm si wàllu bépp appui ak les sapeurs pompiers donc parce que il faut ñu sécuriser ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw pèlerin parce que ay junni nit ñoom ñoo jege si région yi donc di ñëw ak dans la sous-région et par conséquent l'état bi dafa war a jël bépp jumtuwaay ak bépp mesure boo xamante ne dina tax événement bi ñu mën ko organiser si anam yi mu waree ba ku nekk delluwaat sa kër ba du am benn incident donc bi loolu amee nag chef de service ñoom ñëpp teew nañu kenn desul donc ku si nekk également kuréel bi wax na li muy xaar si yow man aussi ku nekk chef de service bu nekk saa yi ñu waxee li ñuy xaar si yow jox naa la parole nga jël engagement yi nga xamante ne moom nga war a jël et dans l'ensemble engagement yëpp dal na suñu xel d'après li ñu fi wax et man personnellement dinaa ko suivre wax naa préfet ak sous-préfet donc pour ñoom ñu assurer suivi bi sur le terrain pour chef de service yëpp ñu mën a respecter engagement yi nga xamante ne ñoom jël nañ ko également wax naa leen bépp difficulté bu ñu si am ñu yëgal ko gouverneur comme ça ñun ñu mën a prendre les mesures donc en vue de pour ñëpp mën a respecter seen engagement maintenant bëri na si nag li si ëpp nag dinañ ko régler fii au niveau régional parce que am nañ ko mais yi nga xamante ni yàlla def na amuñu ko si région bi dinañ ko yeggale échelon bi nga xamante ne moom mooy supérieur mooy ministre yi mais également yeneen services centraux yi nga xamante ne donc ñoom ñoo yëngatu si wàllu accompagnement de l'État dans le cadre de l'organisation des cérémonies religieuses donc loolu laa amoon loo xamante bëgg naa ko ci wax waaw